tabarkalla daayira bi sëriñ Babacar ko moom waaye sëriñ Moustapha la leen booleel ba tax na kon nag tabarkalla kilifa yaa ngi fi yu jigéen yi ak yu góor yi kilifa yaa ngi fi yu ndaw yi ak yu mag yi tabarkalla ci biir loolu itam li ma xam te xam ko mooy Sëriñ Babacar Si moo leen jox daayiratul mustarshidin wal mustarshidaat barki démb laa ci waxtaan ak Sëriñ Moustapha mi mu ni ma na nga ñu négocier ak sa turandoo mu leeralal ñu ban yoon lañu war a jaar ndax jamono bi lëndëm na te lënd na ma ni ko déglu leen ma loolu moo ci nekk leneen nekku ci ba tax na kon nag man dama leen di ñaanal yàlla rek waxtu wu ne waaw ma leen di ñaanal yàlla metti na nag metti na waaye moo gën metti na wante moo gën ndax fi ma jaar bu ngeen fa jaaree taqaban est-ce que xam nga ban résultat la daayira bi obtenir ci wàllu ruux ma ni ko est-ce que xam nga ko man xam naa ko fi ma toog ma ni ko lumière bu toll noonu ay petites ombres yu politicienne bu ñu ko bàyyi mu muur ko parce que doxul ma ni ko tey yow itam man dama lay yaxantu bëgguma ñu sacrifier la ma ni ko te tu as des ennemis qui sont tellement malhonnêtes qui sont tellement méchants ma ni ko il faut faire attention parce que ñun ñu joxe suñu bakkan ñu jël ko moo ñu gënal yow nga joxe sa bakkan ñu jël kooku lool rek la dootul leneen et tabarakallahu Sëriñ Babacar dafa am fierté ci daayira bi mais ñun naka la Sëriñ Babacar di amee fierté ci dara te du ñu am fierté ci lool ah dama gis ku bind wax ni Cheikh dafa bind lettre bu soxor Senghor bi mu fi nekkee ba xawma archive luy archive hein? Les réalités sont 10 000 fois plus importantes que les archives. Mais est-ce que kooku dañu ni Iblis koo faral mu ne ki tooñ de la faral man de bu ma gën laaj keneen ki tooñ de la faral ñu ne ko ki fayu nag mu ne kooku de man xawma ci moom dara ki tooñ daal la faral mais itam bul wax ki fayu li mu def ah il faut que nga waxit ki tooñ li mu def il le faut absolument mais il faut loolu moom la Serigne Moustapha doon wax léegi il faut que ñoom it ñu wattu yenn yi xam naa ni sax ñoom nit a leen di làqoo di bind
ndax amu ci ku may bind not te du dinaa ci génne lu mat fanweeri fot waaw pour wax la ni nit a leen di làqoo di bind mais quand même bu ñu nee Cheikh bind na Senghor saaga ko war nañu wax lu Senghor def ba ma saaga ko am naa fi juróom-ñaari at ñu sëf ma seen rajo di ma saaga ndey ak baay lu nekk ñu wax ma ko ku rëy gémmiñ ñu indi la di la neexal di la jox xaalisu impôt nit ñi ngay saaga Cheikh Tidiane kenn ku ci ne bi ngay laata dee tuubal nga ma parce que fekk na nga alku est-ce que yooyu wax nañ ko waxuñu ko lettre bu ma bind lañu wax te wolof nee nag ki fayu walla xamme xamul ki tooñ waaw loolu la parce que itam nag àdduna du noonu parce que yi ñuy bind yépp man xam naa ko lu ci ne mën naa ko tontu mais bëgguma ci saaga nit saaga wa rey ko mais lu nekk dañ koy yemale lu nekk dañ koy yemale parce que lu ñu yemalewul itam nañu fàttaliku ni sunu maam yi ku leen masaan wax safaan ñu dem ak yow marché xare ak yow ci kanamu gor yi mais ñun duñu ko def parce que c'est tellement petit ndax sama turandoo nee na junni nit yu la bañ nee na seetal service bi ñu la rendre ndax lu ñu jaamu yàlla yàlla ëmb ko jox la nee na nga seet nag service bi ñu la rendre lu ñu jaamu yàlla yàlla ëmb ko jox la li Cheikh El Hadj Malick waxoon Alaaji Rawaan Ngom ba mu ko ne sëriñ bi tàyyi nañu ci saaga yi may nu ku saagaati tariqa ñu rey la mu ni ko ëpp naa def ku saagaati tariqa jàngal leen fatiha tariqa waaw moo gën ndax nit ki nekk fii xolam di tàng mu di gën a tàng rek tariqa di gën a jëm kaw moo ëpp solo moo ëpp solo moo ëpp solo parce que lu nekkit nit ki daf ci war a réfléchir mais rek ni naa dof lu ma neex ma wax naa dof lu ma neex ma def te yow ki nga amal affaire junni taalibe ma ngi la wër doyuloo leen galax ndiku mais kooku gàtt xel la il ne faut pas que nag ñu di ko accepter yu mel noonu man de accepter tuma ko ci koo xam ni tey war nañ la jox tout un continent nga gouverner ko tout un continent je dis moo tax bërki démb ma ni ko sëriñ bi am nga mission bu rëy mais nag bul nangu nekk otage u kenn parce que boo nekkee otage c'est fini tu deviens un irresponsable ma ni ko bul am complexe benn intellectuel parce que ton grand-père était le plus grand intellectuel. Il faut que Serigne Moustapha accepte d'être un médiateur. waaw man dinaa ko ci aider parce que waaw su ngeen d'accordul nag wax leen ko. آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين ngeen ñaanal ko moom itam amiin ya rabbi nañu yàgg a jiite yàgg noo tette yàgg noo dimbali amiin ya rabbi ak yow na ko wax
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا